asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu seen Furqan info ñu ngi leen di nuyu tey jii di samedi 24 janvier ati 2026 17 jot na ci waxtu ba tegal 50 ci ay simili muy juróom fukk ci ay simili ñu dikk yéen rek ci xibaaru bitim réew yi. dañuy dem fële ca réewum Côte d'Ivoire njiit la Alassane Ouattara doon na amal nag ay modification ci wàllu ministère yi waaye rek bokk na ci lenn ci changement bu jigéen a fës mooy rek frère am boo xam ne moo Alassane Ouattara ñoo bokk ndey ak baay wala boog moom ak kookee mu fal ñoo bokk ndey ak baay moom la fal nag mu yor lu jëm ci ministère bi wàllu défense foofee ca Côte d'Ivoire. ba tey ci xibaaru bitim réew yi dañuy dem fële ca réewu Mali bu ñu sukkandikoo ci affaires étrangères bu Mali Abdoulaye Diop nee na mu ngi condamné bu baax a baax intervention bi nga xam ne nii Amérique def na ko fële ca Venezuela te dëppoowul ak loi waaye nag moom Abdoulaye Diop di affaires étrangères bu Mali ndaje moo xam ne doon na ko amal moom ak ambassadeur bii di bu nekk Venezuela nee na mu ngi fësal bu baax solidarité am moom ak peuple bu Mali bi di solidarité ak ñii di waa Venezuela bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey ci xibaaru bitim réew yi Iran ñoom daal ñu ngi fësal ne dinañ tàmbali di développer ak liggéey lu jëm ci ay avion de drone combattant boo xam ne dana nekk 5e génération ngir gën a renforcer li nga xam ne mooy seen système défense aérienne bi. Premier produit boo xam ne daañu ko produit lu jëm ci avion drone yooyu mu nekk loo xam ne ca local bi lañ koy liggéey nee na balaa yàgg rek des na fësal liggéey boobu loolu la Iran xamle. ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi député bi nekk fële ca parlement bu Al Maghrib ca Maroc nee na daal li ñuy sàkku rek mooy ñu dàq ambassade bu Sénégal bi waaye nag jël ay mesures yoo xam ne urgent lay doon. en France ak doomu Sénégal yi nekk fii ci Maroc li mu xamle ba tey rek nee na war nañu imposer ay visa jox ko mboolem état yu Afrique yi ak yu arab yi ngir ku mën a dugg Maroc mën faa dugg ci duggin wu yomb léegi daal nee na loolu mooy càkkutéefal sama population te mboolem waa Maroc dinañ ko rejoindre bu baax a baax loolu daal xamle moom mi nga xam ne nii député la ca parlement bu Maroc. ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi bu ñu sukkandikoo ci Ali Khamenei moom mi nga xam ne mooy guide bu Iran bi ci discours boo xam ne doon na ko amal ci télévision ba nee na maa ngi woo Donald Trump ne ko daal na jéem a concentré bu baax rek ci problème yi nga xam ne am na ci dëkkam te mu jéem ko lijjante di ko xamal rek ne république islamique bu Iran daal du may benn mercenaire boo xam ne nii day topp rek intérêt étranger yi muy def lu ko sopp sunuy territoire bu ñu sukkandiku ci kàddu yi Ali Khamenei yi. ba tey rek ci xibaaru bitim réew di ñu génn Iran waaye kii di Donald Trump bari ba tey rek ci waxtaan woo xam ne doon na ko amal doon wax lu jëm ci flotte boo xam ne nii Amérique ñoo ko moom dëgmal wetu Iran benn responsable nag bu Iran bu mag nee na daal bu nga xam saa boo xamee ne daal ñu ngi menace boo xam ne menace de militaire la bàyyi ko ci waa al wilayatul muttahida foofu amul benn choix bu ñuy tànn lu dul rek jëfandikoo capacité nganda yi ñu am ngir mën a répondre lu daal la xam la ci ay kàddoom ci képp koo xam ne yaa ngi jug nag ngir war a attaquer lii nga xam ne mooy Iran. ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera télévision officielle bu Iran bi. nee na daal limu nombre bu bëree bëri ñoo faatu ci vague yi ñaxtu yoo xam ne daal contre jëmee ca autorité ya wala boog jëmee ci état ba ña faatu nag bëri na toll na ci 31 017 personnes yu faatu am na weneen xeet lu toll ci 2427 yoo xam ne tamit faatu nañ am na ci membre yoo xam ne ñu ngi bokk ci force sécurité bi. ñoom daal la ñu xamle ñooñee bokk ci force sécurité bi daal ñoom ñëpp shuhada lañ waaye nag daxaaya lañ abriya ay victimes yu set wecci affaires étrangères wala bokk ministre bi nga xam ne moom lañ dénk lu jëm ci wàllu koppar ga fële ci Amérique
nee na daal dina imposer ay sanctions yu métti ci bateau yi nga xam ne ñooy transporter lu jëm ci pétrole waaye bateau yi nag ay bateau yoo xam ne dañoo am lien ak Iran. nee na nag bateau yi ñu ngi transporter ñu ngi transporter pétrole ak dérives pétroliques lu toll ci xayma daal bi mi'atil malaayin ci ay centaines de millions ci ay dollars jëmee ko ci marché étranger yi. ministre bi ñu dénk wàllu wér-gi-yaram fële ca bande de Gaza mu daal joxe na ab déclaration ci ab bilan toll ci ñeenti ñoo xam ne ni shahid nañ waaye tamit fukki nit ak ñaar yoo xam ne ñoom ay blessures ñoo ñam ay blessures nag toxal nañ leen yóbbu leen ca barabu fajukaaya ca 48 heures yi passé nag ci la loolu am buñ sukkandikoo ci ministre biir wàllu wér-gi-yaram foofee ca Gaza. ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi soxna si nag di premier ministre bu Italie di Giorgia Meloni ne daal sama bëgg-bëgg rek mooy bis ci bis yi ma jox prix Nobel ki nga xam ne ni mooy Donald Trump ndax am na confiance bu baax ni moom daal am na capacité créer ab kuréel boo xam ne ni mooy dox jëm ci jàmm jooju rawat na réew mi nga xam ne mooy réewum Ukraine jàmm mën faa sax. waaye daal nee na waxtu buñ tolloon ci waxtu daal dina candidaté kii nga xam ne ni mooy Donald Trump ngir mu mën a am prix Nobel bi. mbokk yi lii mooy li ñu doon tënk ci xibaaru bitim réew yi di leen jox dig daje ci yeneen waxtu incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.